rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ahmadu Karaasi la jaamub Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. yéen mbokki taalibe yi, yéen samay xarit, samay rak, samay bokk, samay dëkkandoo. Sëriñ Modou Habib danga ma ne naa wax te waajaluma ko woon, dama bëggoon soo waxee rek ma ñaanal nit ñi. li nga may wax looy li ma ci bëgg a wax du bari. damay wax ne Sëriñ Modou Habib yoway sama rak, yoway sama xarit, yoway sama jëwrin, te xaritoo gi ak bokk gi du tey. damay wax nit ñi ne leen bi ma jàngee ba bind kaamil jàng xam-xam ba ñibbisi nekk malaan nga nekk diwaan, dama daa jóge malaan ñëw diwaan man ak yow def fi fukki fan ci sa biir kër. daanan añ léeg-léeg, léeg-léeg daanan fande, daanan añ a gerte walla kafe walla ataaya. loolu moom ñi ko xam bariwul. ma bëgg laa wax ne la man dey damay wax nit ñi ne leen bu bët sebbee déeg bi bari ndox lool mbott yi ngaax ndax dana tere gaynde naan mbott yi nga rek ndax dana tax mbott mu maax ci biir géej du tee gaynde naan Ahmadu Kalaba say bañ du kontaan. xam nga Sëriñ Habib yàlla dañoo boole, nga bëgg sa baay lool mayit ma bëgg sama baay lool, nga liggéeyal sa baay ma liggéeyal sama wayjur mayit, nga am sa ngërëmul baay ma am sama ngërëmul wayjur. nun lunte mën naa ma teem nun dëndul ay ragal, boroomi fit lan, boroom fulla lan, boroom fayda lan, waaye nag boroomuk taalibe lan. ku nu ëppuk taalibe na wax ci diwaan gi. fa sëriñ ma paate nekkoon man ak yow falan teg sunub tànk, te bu dul woon nun yoon wi raaf. waaw. kon soo nekkee sama rak amu fit lool, am pas-pas bëgg ma lool, musuma ragal waaye dolliku na. waaw. Sëriñ Daam Géey bëgg lu baax lool, lu baax lu mu xam, lu mu sori sori bu dee dox la dana ko dox, bu dee wax la dana ko wax. ànd ak yow taxaw ci suñ barab bi wóor na ma ne tey añut réeru ndax xolam bu sedd. lii rek la bëggoon, liggéey na ci bataay, lii rek la bëggoon, am na ko. alhamdulilah. may wax sa ñi ma yàlla booleel lu ngeen dencati te dencal ma ko, bu fa Sëriñ Modou Habib ñëwee rek joxal leen ma ko. lu leen Sëriñ Modou Habib digal def leen, lu leen tere bàyyi leen. su ma leen wooyee mu woo leen dem leen wujj, su ma leen laajee mu laaj leen jox leen ko bàyyi. dégg ngeen wala déggu leen? man damaa jaaxle, xoolal diwaan ni mu toll. sëñ Modou Habib rakkam, Baye Ablaye ay doomam, jeex na, baas bi jeex na. sëñ Kara rakkam jeex na, sët yi gisatuma kenn. ah sëñ Modou tey damaa jaaxle, xoolal màggalug diwaan ñu tàmbali ko ba egsi fii, lenn lu ñuy nas luñ ma wax amut, luñ la wax amut. commandant brigade bi daf maa yónnee ay éléments, ma ne ko yóbbu leen kër sëñ Seex, bu tànnee lim soxla andil ma, ñu yóbbu ci sëñ Modou Habib bu soxlaa. bañ demee ne ko sëriñ Modou Kara moo nu fi yónni, ñu ne doy na ko. kon sëriñ bi damaa bëggoon a jox sëriñ Modou Habib mu sant taalibe yi rek ma ñaan.
waaye dama leen di ñaan bu ngeen ma ko maye dama am nag sëñ Modou Habib ñoo xam ne moom yow laay boole ak ñoom nga fas nga déet bul ñaan dogul Serigne Cheikh Gaye ca Banjul bëgg ma lool nee na ma njabootug Serigne Touba gi ku ma la ci gënal amut màggal gi bi mu jubee la mbooleem Banjul ay téeméeri nit mat na ko mu boole ci ay teraanga yu bari ne leen dem leen ba màggal ga jeex ñu ngi ci kër gi ñooñu moom dogul leen man nag nga may ma bàyyi ma gaay yi ma dogul leen man daal sama gaay yi moom bala ngeen a xam ne man du ma mbër daay gemb mbër du ma mbër damay gemb man barewuma damay gemb ku ma gemb nga daanu Samaru Kara man ni sama ndab Samaru Kara yaa ko ma xiifal nga sar jox ma daggee nga neen ma soofal nga sar def ma géeju xorom ma sa sàpp feesal te dootuma jeel Samaru Kara raw nga ndaxte Cheikh Abdou Khoudoss sëriñ ràññi sa jëf yi ngay jëf ngir xalim Samaru Kara ndaw lu la ci sooru day daf laa xamul nga boo gees woon rek mu dem naari teel ku xam diiwaan xam nga Diagne Sarr ñu di wax Serigne Cheikh Sylla diiwaan man sama lépp Serigne Cheikh Sylla diiwaan daal na ma joxe woon sama bopp Serigne Cheikh Sylla diiwaan noonu laa jox Serigne Modou Kara ak sama njaboot gépp giñ naa ci Cheikh diiwaan ma yaakaar billaahi wallaahi tallaahi lépp loo santaane maa nga co lépp looy tere loo ma ca gis maa ngi sama njaboot doole naa la dénk sama bopp dénk naa sama njaboot na ma ko joxe woon sa baay ànd ak moom fanweeri at maa ngi sa gannaaw lépp loo nekk maa nga ca loo ma tere ma du ma ko def foo ma xool boo gis loo gis ma barke Sëriñ Bamba barke borom diwaan maa ngi ñaan nag ci yàlla ak yonent Sëriñ Tuubaa Mbàkke bu fekkee dama sama liggéey sa baay benn bis mu ngërëm rek jàll na nga kawe ñëpp te kenn bu mu la mënal dara ci barke borom diwaan barke Cheikh Sylla diwaan barke maam Thierno Baye barke Sëriñ ma paati jërë ngeen jëf sama xol seet na tey damaa mënut a wax tey ndax xol bu sedd barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf sëñ Modou yàlla na nga fi yàgg ci wér lépp loo yéen ci yoon Sëriñ Tuubaa bi yàlla na ko sama borom àggale jërë ngeen jëf ndaje murid nag daanu kooku daanu na waaye bu keneen daanu nag dafay gudd Serigne Bolle Ndiaye tey damaa bëgg Serigne Moussa Ba waaw Babacar sama xarit Serigne Cheikh Cissé daam waaw dëgg waaw incha allah dafa daanu waaw li ma bëgg a wax sëñ Modou Habib billaahi ku andib kaamil ma waat na ñii niñ ñu bëggee wuñ ko ku yàlla bind loolu moo ma ruslu ak man ni ma ñàkke solo man ni ma ñàkk xool billaahi wallaahi taala seen xol yi kenn nekku ci ku dul yàlla ak yonte beeg sëñ Touba ak noonu dëgg ah dëgg la billaahi xol boo dem tey xar ko nun képp nga cay fekk ah waaw Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Serigne Touba Khadim Rasoul dafa am ku ñëw ci moom ne ko damaa bëggoon ñu fab ci samay at ñeent fukki at defal sëñ Modou Moustapha benn waay bu ñëw wax ko sëñ Touba sëñ Touba fatu génn ne ko ah sa yéene day egg na waaye yàlla it dolli na la ñeent fukki at yooyu dolli na la ci dara dama bëgg daal ngeen xam ne du nu ay dof du nu ay mala gis nga nii ngeen def seen bopp noonu teewut nu xam leen amuñu fi ab taalibe ay rakk rek lan fi am ak i doom am doole di ko denc kër baay diw am alal di ko denc kër baay diw ba sa doole jeex fa sa alal jeex fa nga toog di sàmm sa denc loo jur ci kër ga doomi kër ga la taalibe kër gi nekk fi yéen ñëpp suñuy doom ngeen ak suñuy rakk sunu jàmbaar ja nag dama leen di bàyyi ak suma doomu bàjjan
sama xarit mu ñëw fii xamal leen kanay borom diwaan ndax tey moom du ma dugg foofu ndax damaa am jëwriñ joo xam ne lépp bu ma santul woon ni ma waxal du ma wax waaye damaa war a wax ngir moom itam ngeen xam ni ma ko sante muy sëriñ Modou Habib wasalaamu aleykum wa rahmatullah